lu bari ci doomu adama yi li tax du ñitté wo sen bakkan moy mayñu sen bop jot temps de réflexion pour mëna déllo war sen xel sen bop sen temps yépp sheytaan daf ko jël focaliser ko ci nit ñi li ñuy def ak nit ñi li ñuy wax ak nit ñi sen yu dug ak sen yu genn ndax warna wax li warul wax li warna def li warul def li sans pour autant que yow nga déllo sa xel sa bop wala des fois nga xol né nit ki ngay wax est ce que yow par rapport ak mom bo comparer won sa bop lolou bu fekké nit ki amna genre gis gis bu mel nonu di déllo xelam ci bop di gëna mom yitté wo bopam boba dina tax bu gisé ay ayibam ayibam yoyu dina ko soxal ci muy gorgolo diko jema défar ba tax du tala nek di dajalé ak xol ay ayibi jambour ndax téxé ñal na ko xamné dafa yitté wo défar ay ayibam ak diko dindi diko réparer ba tax sañu taluta nek di lijeenti ayibu jambour waye itam toskaré ñal na ko xamné da faté bopam faté ay ayibam ngir rek nek ci ayibi jambour yi di wax liñ nane da ngay gis ku nek ci ku denc kilo di nek ci genwa liberu jamburi lol moy problème bi suñ jamono da ngay gis ku denc ton nek ci ay genwa liberu jambur di ci ndokh loxi di xollo ci set fek ya nga ton ay problème lolou mandar gak texé di la motax ibn al qayyim ne bu ñëk bi mandar gak texé la ci nit ki yitté wo mom ayibam ba talta sax nek di xol ayibi jambur waye mandar gak texé di moy nga yitté wo ayibi jambur ba faté sa bop al hasan al basri neena bokku na ci mandar ga yi woné na yalla dafa deudub jamam namaluko yew namaluko yermande moy mu nek ku yitte wo rek lo xamne yonam newu ci amaluko njariñ amaluko njariñ mu bokkat yi nga xam nit ki dina ko ci jariño ba legi bu fekke setlu wat na bopam delo wat xelam ci bopam dina xamne ndakate mom fum tollu dafa war di gorgolu ci di yar bakkanam amul ben tollu way bu muy tollu ci aduna bo xam dan legi formation bi jeexna suñ jamono ji lañ gëna soxla fuñ tollu di dabali ak di gëna gorgolu ci yar bi ndax bakkan ay febaram amna ci lo xamne ci bir la nek mais amna ci yom ci biti lay joge di ñew moy yi ñew di ñu agresser ak di jeexatal ci suñu bakkan di jeexatal ci suñu xol yi diko febarlo lolu dafa bari bari way bo xamne nit ki warta muccu muku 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 jappane fim tollu ni xeyna legi mbir mi parfait na wala meuna tuti def relâchement mais fumu toll dafa war di gëna gorgolu ci di yar bakkan bi ak diko gëna tagat ndax yi nga xamantene bi ñom ñokoy affecté ci ñi dund suñu jamono ji dafa bari ci le nit ki di wax wala mu koy xol wala mu koy deg suñu société bi manam pollution bi dafa bari pollution bi nak dañuy wax pollution atmosphérique mais pollution bi ñi wax ni ci walu xol yi la jëm waaw ci walu xol yi la jëm pollution bobu mën nga wax ni mo gëna graw sax jamono ji ñuy dund ni benen pollution bi ñi wax manam ci walu nature bi la jëm motax kon nit ki wara gorgorlu ci bu baax fu mu tollu ci di yar bakkan bobu li ñuy jang diko wax ci as-salaf ci yar bakkan ak njariñam ñom seen jamono mën nga wax ni yaqute gi melul won comme suñu société légui yi nga xamni ay société moderne lañ koy tuddé wala occidentalisé lañ koy tuddé kon ñun buñuy jang seen wax di ci jariñu luñ ñu sant ñom ñaax ñu ci bo yowo ñun ñu multiplier ko légui par 10 wala sax par 100 ci gën ko jox yitté ci farlu giñ ci wara farlu al imam abubakar ibn al-ajurri dafa doon wax ci terem bobu di adabun nufus mune bu fekke da nga wax ne lan mo su fekke dañ nit dafa ñew poser ben question ne man dama la gis ci sa terre bi ngay insister ci nit ni mu wara gorgolo ci bakkanam ba taxok fu mu tollu rek di motandiko bay bakkan bi ak diko setantal ak diko xol ak di gorgolo ci diko yar ak diko jubanti dem sax ba nimi sonole bakkanam bi ak nimi vigilant we ci digantem ak bakkanam vigilance bobu moy watandiko gogum koy watandiko ak diko saytu bu bax moy raw ni nit ki di moytandiko ak di baye xel ab nonam bo xamni xamna xel ne ki ab nonam bu ko bëgg lor la moy benen non moné bu boba bo mako nit poser question bobu lima koy tontu moné sap non bi lay fexel dila bëgg fat wala mu bëgg jël sa alal wala sax mu bëgg tek ci sap der lo xamanteni bi lu ñaaw la lu baxul la mu wax ko ci yow moné koku lolu muy bëgg ci yow bu sa bu ko amé lolu insha allah togn la go xamni yalla dina la ko faralé ay bakkar mom mo cey gëna loru ko yow yalla dina la ci yëkkeel timit ay daraja ca mom waye muna bakkan nak mbiram déméwul nonu ndax bakkan limi ut diko sakku ci yow sa bu ko amé ci bëgg bëggam ak banéxam bimu bëgg moy alko nga da ngay alko ci aduna alko ci al-akhirah kon buñuy wax ab non bi nga xamné mo la gëna mëna lor néna bo yebo nga tambalé ko ci sa bakkan yalla ñu yalla subhanahu wa ta'ala dimbalé ci suñu bakkan.